أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. noo ngi amaan mbégte dellusiwaat ak yéen ci seen émission ko Daaru Xasanaat ci rajo Xassida online Touba Monde bi. tab kaddu gi bàyyi ko fii ci Touba Milano ci studio Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou Mbacké. ci kaddu gi rek seen mbokkum taalibe ndongal ndongay waaye ma ànd ak ci xarale gi rek Baye Fall bu rajo bi. ñu fas yéene soobu ci liggéey bi nga xamante ni rek noo ngi koy defal ku tedd ki tey ñaan mu nangul nu ko. noo ngi ziyaare ci nga xam ne rek moo fi toog jotaay bi Cheikhul Khadim ñaanal ko fan gudd ak wér-gu-yaram ba mu dund bale yëggale yéeneem ci ko tedd ki. waaye ñaanal leen yéen ñëpp rek jàmm fépp fu ngeen nekk ci gox yi fasante koy di dégg sunu kaddu yàlla suñu borom defal tawféex defal ñu sutura ñoŋalal ñu sunu ngëm fóotal ñu sunu xol defaral ñu sunuy cër ban dëkke abadan di ko jaamu ca na nga xamante rek noonu la ko bëggee jaarale ko ci sunna si yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci keppaaru sunu sang sunu sëriñ sunu yaakaar sunu wasila ku tedd ki di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. tey ji rek Daaru Xasanaat day doon boo xam ne rek taxaw seetul lay doon ngir daan baaxoo tënk ko ci tomb sëriñ bi wala waxtaani sëriñ bi waaye ba tey li ñuy waxtaanee génnutu mbirum sëriñ bi ndax sëriñ bi moom boo bëggee xam mbiram wutal balance yi charia wutal balance yi sunna boo ko ca peese mu mat ko sëkk rek loolu ay jëfama loolu ay waxama. tey jii ñu war a waxtaane ñaari ponk yu am solo ci doomu Adama rawatina ci jullit waaye rawatina ci taalibe muy ñaan ak sant waaye yóbbaale li nga xamante rek moo di tuub gu sell ak muñ. ndax wax dëgg yàlla suñu boroom moo nu sàkk moom ñu seq ñoo kenn mënal ñu ba nga xamante ni wax dëgg yàlla mënuñu dara. ndax boo xoolee doomu Adama ni ko suñu boroom sàkke barab bi nga xamante ni rek fa lay bawoo ci lu ñàkk solo ñàkk doole kenn fekk ko fa lu rek suñu borom subhanahu wa taala def la wax dëgg yàlla ci barab boo xamante nii danga naan nan la fi nit mën a nekke muy wax dëgg yàlla sa wéyjur wu jigéen nga xam ni day yëngu nga xam ni day nekk ci ay yitteem nga xam ne day sedd nga xam ne day taw day ngelaw suñu borom aar la dencal la boppam di la fa fekk di la xont di la dundal di la màggal ku dikk àdduna bañ koo jaamoo kookee rek mooy ki fetteerlu kookee rek mooy ki nga xamante rek seytaane mën na ko kookee mooy ki nga xamante rek xelluwul ndax foofa kenn fekku fi suñu borom. muy loo xamante nii
néew na ñu ciy bàyyi xel ndax suñ boroom da ngay gis mu jël lu ndaw rek def ko mbër ndax wax dëgg yàlla doomu aadama bi fi muy gënee àdduna ba fi muy mënale boppam lépp dañ koy mënal kenn fekk ko ci lu dul suñ boroom mu doon wax dëgg yàlla ab liir doon perantal doon ab nàmpatal dem ba yàgg ndeysaan dañ koy wëlbati fu mu jëm rek dañ ko faa jëmee bu tëddewoon genn wetit mën na faa yàgg wax dëgg yàlla way juru jigéen rek wala mbokk wala way juróomu góor mooy ñëw rek di wëlbati di nebbee mu dem ba yàgg rek suñ boroom roof kattan dëgëral yax yi ngay mën a wëlbati ko di mën a fudd di mën a wokkutu di yëg bànneex di xam mer ba yàgg rek ndeysaan mu def la nga xaw a mel ni rek li ñuy wax mbër am sa kattanu bopp manal sa bopp di dem ak a ñëw di wax di xool di xàmmee kenn fekk ko ca moom subhaanahu wa taala waaye mu dem ba yàgg rek mu mel ni day jëlaat mbër moomu def ko mu doon parental def ko mu doonub liir nga xam ni lépp lu mu defaat rek dañ ko koy defal ndeysaan sama xel dem ci mag ñi nga xamante ni dem nañ ba seen doole néew seen kàttan néew nga xamante ni rek léeg-léeg dañ leen di jële ci néeg yi nu nekk génn leen ci naaj wi wala nga gis koo xamante ni téeméeri kilo la daan peese mu dem ba yàgg rek kaasum ndox sax mënu ko yor ndax loxo buy lox ndax ñàkk doole ñàkk kàttan ku defati loolu rek moo di subhaanahu wa taala ki nga xamante rek kenn fekku ci ay rëcc di am ci sunu biirug dund te lenn mënu koo far rek lu tuub gu sell muy loolee mu waxoon rek ne yéen ñi gëm dee leen tuub gu sell yaa ayyuhallazina amanu tuuboo ilallaahi yaa ayyuhallazina amanu tuuboo ilallaahi tawbatan nasuha lan mooy tuub ndax da ngay dëkke rek nekk ci safaan ngoon gu jot ngeen ni tuub naa déedéet li nga def moom ba tuub ko loolee waratoo caa dellu ndax tuub moom rëcc lañ koy def te it rëcc bu saxee rek jikko lay doon maanaam njuumte mën naa am waaye bu dëkkee bu fréquent rek loolu jikko la dañ ko war a raxas loolu dañ ko war a tàggat loolu yi dañ ko war a tërbiya ngir mu jeex ci yow nga sell kon faaw rek wax dëgg yàlla nga takkoo ko seexu tërbiya takkoo ko seexu tarxiya wax dëgg yàlla sellal sa xol sax ci jaamu yàlla ngir sa jikko jooju dañ kon tuub da ngay fexe ba li nga def nga rëcc ko mu naqari la waaye nga fas yéene doo ci dellu waaye nga ciy toftal lu baax te fépp foo xamee ne rek xalaat nga loo jàpp ne safaan la tuub ko bala ngaa yegg ci jëf ji ndax xalaat moom buy daanu rek daanaka cër ji def xel mi moom buy daanu lu ci bari cër yi daal di jëf kon tuub dañuy war waxtu wu ne ngir dana sellal jëmm dana sellal ruu ba doo mën a def ab safaan muy li ñuy wax rek istixfaar waaye liñ seetlu mooy doomu aadama yi bala ñoo wax astaxfirullah rek maanaam dañoo julli ba noppi foofee rek ñoom boobu barab rek la ñuy wax astaxfirullah nun ñi nga xamante ni dañoo nekk ci réewu nasaraan si nga xam ne dañoo sàkkal ay waxtu yu ñuy liggéey juróom-ñetti waxtu nga taxaw ko ci benn barab rek di liggéey tëj sa gémmiñ rek xalaatoo suñu boroom sa làmmiñ wi tuddoo ci suñu boroom te it mu doonoon barab walla temps boo xamante ni waroon nga ci mën a profité ndax toog gi nga toog wax dëgg waxoo kenn waaye xalaatoo suñu boroom pertement la boo xamante ni nii donte defoo safaan buñ la ko wane ëllëg da nga ko rëccu maanaam jamono ji nga toog
defop safaan te toftaloo ci lu baax maanaam xalaatoo suñu borom xalaatoo ci dënd bi xalaatoo ci asamaan si xalaatoo ci suuf si ni mu bindoo xalaatoo ci jaww ji xalaatoo ci doomu aadama yi ni ñu wuutee kàllaama yi ni ñu wuutee tuddoo suñu borom tuuboo julliwoo ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nga wéyal sa temps rek mu dee noonu buñ la ko wanee ëllëg dana mel ni nataalkat maanaam ab portalekat boo xamante ni doo doon photo mu lakk bu kilisa ba génnee foofee day ñuul dara du fa ne kon ak rëcc rek lay doon. kon nañ profité ci jamono ji nga xamante ni nii wax dëgg yàlla ñu bari ci ñun dañuy dem ci barabu liggéeykaay yi maanaam duñ wax ak kenn ba wàcc jot rek ñu dellu si jamono jooju nañ ci profité di ci tuub suñuy rëcc-rëcc di ci tudd suñu borom muy zikrullah waaye di ci julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ndax suñu borom bokk na ca la nga xamante nii wax na ko ci alquranul karim ni moom moo ci malaykaam dañuy julli di sëlmal ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu kat yërmandeem a tax mu leerale ko noonu waaye mënoon naa yam ci lam ni woon rek bu ko neexoon rek yam ci yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman te kon du jiital la muy wax ni inna allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi waaye ci yërmandeem la jiitale loolu ba pare doog ñu koo digal mu mel ni kon na ko Cheikh Mouhamed Fadil te firee woon rek ak suñ borom kat dañoo yebal ci toolu bi yonent bi ba pare jiituñu fa mbokki malaayikam kuy yéex rek doo fekk dara waaye leneen lu mu doon rek yow yaa koy def sa bopp yow képp di ñaan suñu borom nangu ko waaye julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom yaa suñu borom subhanahu wa taala ak malayka yi yéen a ko bokk di def moo tax suñu sang suñu sëriñ suñu yaakaar raw ñëpp ndax foofii moom moo di mbiram foofii moo di mbiram xasida yëpp foo ci dugg rek tabarikàlla salaatu ala nabi yëpp nga fa waaye ñu war a xoolit bi nga xamante ni suñu boroom defal jaar na foofu ak ñun ñu war koo sant ñu war a sant nag ndax kat la wolofal ba doon wax maanaam sant war na bépp jaam ngir yàlla ni faskuro sant war na bépp jaam ngir yàlla ni faskuro sant nag amee ay dayo dafa am ñoo xamante ni bala ñoo sant rek suñu borom maanaam da leen wan ak xéewal te donte ñun ñëpp ñu ngi ci xéewal waaye lu mel ni nga doon defam examen am ko wala boog nga doon wërub liggéey am ko wala boog ila axiri maanaam bala ñoo sant rek maanaam daa am lu ñu yëg seen yaram lu ñu leen defal ñu ko doon wut rek jot ca la ñuy sant fekk yow war ngaa sant ci lu suñu borom mënoon a def te defu ko lu sew la lu jaral bàyyi xel la war ngaa mën a sant dangaa war a sant suñu borom ci lim la mënoon a teg te tegul ko tey jii bu suñu borom defoon rek tey jii sunu bët yi mu dindi lu weex li maa mu am ñenn ci nit ñi rek mu dindi lu ñuul li ci bët bi bàyyi fi lu weex li tàll suñuy mbokk ñu njëkk a daw koo xool mu daw imaginel tey jii rek suñ borom sàkkoon nu tam man ko lool ndax moom ci kun lay doxe bu nekkul rek fa yàkkoon loola nekk mu sàkk ñenn ci doomu aadama yi maam amuñuy nopp tam manoon ko lool ndax moom xudrata ak iraada lay doxe koo jub mu daw say mbokk yi njëkk a daw nga xool suñ borom yow baaxee na la denc nga soxna moo ne dangaa war a sant ndax am na ñoo xamante nii am nañ mooy te denc ñu soxna nga xool suñ borom dénk na la njaboot nga xool am ñoo xamante ni dara jotu leen ndey sant mënuñoo amuk njaboot lu jar a bàyyi xel yow suñ borom dénk la ndax noonu lay doxale ñii da leen di jox xañ ñee ngir dara te lépp moo xam lu tax ndax li ngay ñaan ndax bu yegsi woon dana baax ci yow ndax li ngay ñaan bu yegsi woon dana gën ci yow ndax li ngay ñaan bu ñëwoon da nga ko fekkee nga war kon sant ci li suñ borom mënoon a def te defu ko
ñii ndeysaan mu dénk leen ay doom yu góor kese xañ leen jigéen. waaye am na ci ñoo xamante ni dañuy daal di ñaxtu léeg-léeg ñu jiiñ ko soxna si ni ko da ngaa góore santoo suñ borom mi la jox doom yu góor te am na ku ni siiwa jot ci doom ñii ndeysaan mu jox leen doom yu jigéen yi kese santoo suñu borom wala léeg-léeg sax ñu gàkkal soxna yi ni leen di ngeen a jigéene mu mel ni yaa ngi dellu ca taarixu naar yi ak araab yi lañ daan def bi l'islam dikkagut nga xam ne ku ci mas a am doom ju jigéen gas nga ko suul ndax nee na danga naan gàcce la bi l'islam daataa ñëw ku mas a am doom ju jigéen rek jàpp nga ne gàcce la ci say moroom mënoo am doom ju góor ba li ci ëpp ci ñoom taarix yi indi nañ ko duñ ci dellu ñëpp xam nañ ko dañ leen di gas di suul. yow suñ borom dénk la doom yu jigéen te suñ borom wax ci alquranul karim minal muminina wax ni te suñ borom wax ni muminina muminaat muslimina muslimaat muxsinina muxsinaat saabirina saabiraat ila axiril aaya fu mu tudd góor tudd fa jigéen yow nga am jigéen nga lànk ni bëgguma wala boog xeeb nga ko wala boog yaa ngi xas sa soxna kon santoo suñ borom maanaam jëlale naa santoo waaye yaa ngi ŋàññi ndax dogalub suñ borom nga bañ suñ borom dénk la liggéey nga fay daan sa doole santoo góorgóorlu waaye da ngay nekk ci biir barabu liggéeykaay ba def fa naka su dul noonu ba dañ ni si woo tàggoog yow wala boog bu sa moroom wala sa nattaangoo ñëwee diw xeet ni yow ñu ni wax dëgg yàlla doy na sëkk ndax kii lim ñu wan dañuy ragal kii bu ñëwee mel noonu kon santoo ndax sant day dellu ci suñ borom subhanahu wa taala ndax sant day yam ci nga ne alhamdulilahi rabbil alamin rek déedéet sant jëf lay doon Cheikh Abdoul Ahad daana ko wax daane wax ni li nu am day ku ko am war naa sant waaye sant nag nee na du làmmiñ rek da ngay jëfe da nga koy jëfe ñu gis ko lañ doon wax ni sag mbaaxu sëriñ jarul nga koy war di wax wane ko ci say jëf waaye li la suñ borom defalit cant gi ci war da nga koy wane ci jëf waaye ñun ñu bari ci ñun wala njaayeen yu bari bala ñu ne alhamdulilahi rabbil alamin rek ngeen jéggal ma maanaam dañoo jug ci bool bi lekk ba suur rek raxasu doog ne alhamdulilahi rabbil alamin lu doy waar la loo xam ni sant moom war nag jaam bi ci jamono june ndax misaal bi ba tey rek da ngay gis ku yeewu fëgg yi dàllam rek dellu ci yitam te xamut bi muy tëdd lu ko roof nelaw xamut bi ko yeewoo lu roppi nelaw yi te nit tëdd na yeewut jaare fa ndeysaan nelaw jaare fa faatu ku def loolu muy suñ borom subhanahu wa taala nit tëdd na mënta nelaw loolu rek dafa jar sant nit tëdd na am lii nasaraan yi wax insomnie waaye yow nag suñ borom jaar ak yow fii te santoo dikk nga ci réew moo xamante ni mosoo dégg kàllaama gi ñuy wax xamoo luy seen aada xamoo luy seen cosaan nga ñëw mel ni da nga faa juddoo digg làkk wi lool te xamoo maanaam baat yi fan lay nekk ci sa bopp loo ci bëgg wax ko sant war ci ndax am na ñu ni si woon a ñëw ci réew mi
waaye am na ñu fi yàgg ba tey sax ndeysaan luñ def rek dañ leen koo lijjanti mënuñoo dégg làkk wi loolu sax lu sew la loo xamante ni sant war na ci. nga xool am xel ni ko suñ boroom defare te genn fiil jaarut fenn ngay dund xel mi di gën a màgg ngay gën a xam boo jàkkaarloo mën koo xàmmee boo jàkkaarloo rek mën ko xool mën koo xam rek doy na sëkk sant doy na sëkk sant te suñ borom boole na yu bari ci yow yoo xamante ni tey jii bu ñëwandoo woon rek kersa day am. tey jii bu ma la misaaloon ci ku soj rek tey jii bu say bakkan doon sotti foo toll te yorub musuwaar rek te doo ko yëg ndax man nga ko bañ a yëg sant da cee war bi la ko suñ boroom di la aarale di la ko ñaŋal ba waxtu mu war a génne mu war a génn. suñ boroom def nga amub dépense ba mën a yóbbaale ay nit. te gëstuwoo sa ginnaaw ni am na ñoo xamante ni bu nu añee duñu reer bu ñu ndékkee duñu añ ndeysaan sant war ci waaw noo war a sante ndax da ngaa war a toog ren alhamdulilah déedéet ñi nga dendal te mënuñu loolu nga da nga leen di jàppale ci loolu ndax li sëñ Tuubaa doon wax ni ku bëgg loo yor mu barkeel te bari nee na loo am delloo ko kala ko joxoon muy suñu borom subhaanahu wa taala kon cant gi li tax sant gën a kawe lu ne mooy delloo li ñuy wax buum ca mboy ga xam ni kat xorom si moom naar bee ko fi andi rek lii sëñ bi doon wax mag mu baax ma ni ko Mbàkke waroon na ma am adduna ak li ci biiram mu ne ko loo koy doye mu ne ko xanaa santale ko rek mu ne ko du tax nga jot sama àq du tax nga jot sama àq mu ne ko Mbàkke anak boog nu ñuy def ba jot sa àq mu ni mënu leen ko jot sama àq mënu leen ko li ngeen di def rek mooy xam ni naar bee fi indi xorom si loolu mooy sant gi dayo bi mooy nga xam ne lii nga yor li xam ne lii nga man nga xam ne lii nga xam bàyyiwu ko fenn rek loolu ci suñ borom subhanahu wa taala mi nga xamante rek moo di aze kamal wa jalla jalalu waaye ba tey rek yooyu yëpp am muñ ñëw ndax muñ mooy tax lépp lu nu tere nga mën caa fegu muñ mooy tax xir ci àdduna mën a génn ci yow muñ mooy tax nga mën a jaamu yàlla ndax jaamu yàlla boo ko tàmbalee lu jëm ci suñu borom buñ ko tàmbalee da nga yaakaar ne lu metti la lu mënta dem la fekk buntu la yu ñu defi caabi rek nga war a ubbi kon day jaadu maanaam ci li nga xamante ni mi ngi ci sunuy loxo nekk ci sunu kattan te mën koo delloo suñu boroom ñu war ko delloo njukkal xamal ko ni ko rek yaay suñu boroom ndax suñu boroom da nga koy bàkk suñu boroom da nga koy bàkk ab jaam jaamoo ko war misaal mu leen ko joxee rek ci ngénte yi yéeg ciit yi ñi nuy wooyee jaam rek ndeysaan diggante doomi nijaay ak doomi bàjjan jaam bi bu ñëwee day jaamu ngir ñu may ko waaw ñun ñu doon ay jaam ba noppi nanguwu ñoo jaamu ba pare bëgg ñu may ñu lu yomba lijjanti la dañoo doon ay jaami suñu borom yoo xamante ni bokkuñoo kenn ba pare nanguwu ñoo jaamu ba pare bëgg may ku bëgg may nag ko sëñ Tuubaa waxe woon rek ku tedd ki nit daa ñëw ni ko man de damaa bëggoon ay may sëñ bi ni ko bindal may mu bind may mu ne ko maanaam soppil maas yi bindal mooy mu bind mooy mu ne ko ku bàyyi mooy ay may ñëw ay sëñ bee mën a jàngale dama bëggee may mu ne ko bindal may mu bind may miim yaa
daal di koy maasug yat ak maasug néeg mu ne ko bindal mooy mu bind mooy miim yaa maas ko maasug lonk ak maas ko néeg ca yaaga muy mooy mu ne ko ku bàyyi lii ñëw ku bàyyi mooy rek ay may ñëw waaw léegi ñu bëgg noonu ay may ci sunu borom ba pare di ko may day doy waar maanaam nit ki yor yëfam nga koy xarab ba pare bëgg li mu yor mu la ko jox déedéet faaw nga wut maanaam cofeel suñu digg ak suñu borom ni nga koy defee nag mooy sax ci jaamu yàlla yi ba pare nag wëlbati ko am yoo cay teg ngir suñu borom subhaanahu wa taala ndax li ngay defa doog nit ñi moom yaa ngi ñëpp ko bokk julli yi moom nee na am nag pay waaye nag sañoo ko bañ ndax dañ ko gàll ci sa bopp te boo ko defut am bàkkaar li ngay amee leneen loo rawi nit kay ak loo xamante nii lii suñ borom wax ni sama jaam bi du noppi di ma jaamu mooy mi ngi ci ndigal yi bàyyi li ma ko tere waaye di ma soppalu nag nee na li may soppaloo mooy di def ay naafila di woor ga gàtt ngay di saraxe di dox ak mbokk julli gi nga am naafila yoo ci teg yenn yi da nga koy dawal yenn yi nga teg ko ci nee na da ngay dem ba damay mujj doon bët yi ngay xoole di loxo yi ngay jële di tànk yi ngay doxe di nopp yi ngay dégge waaw loolu lu kawe la kon ku bëgg suñ borom may la da ngay bàyyi ay may jaamu gu sell bëgg-bëggulu ko sopp-soppalu ko ba mu bëgg la ndax ku suñ borom sopp rek moom dara mënatut ci yow dara kon nag soññeb tey bi daal mooy dëkke tuub tey ñaan suñu borom li ñu bëgg waaye tey jii buñ waree tàllal suñu borom suñuy loxo ci ñaan gu sell li ñu seet rek mooy nan seeti maaman yi rek nan seeti borom béjjén baag nan seeti kamay seetal ñaanut ci alquran ñaanut ci salaatu ala nabi jëlut baytub xasida lu dul bindal la ay béjjén ki xaarim yoo xamante ni xamoo ci lu mu ko defare nga fay ci xaalis bu weex tàll te du faj sa soxla lu la dal rek nga ni man kat waa ji newoon na ma naa saraxe ginaar gu weex man kat xam na ma ko fàtte man kat joxoon nañ ma naa saraxe naa nga mi sondel te delluwoo ci suñu borom xam ne li la dal xëy na bàkkaar boo def wala ñu bëgg la ca yégal ay maqaama rek moo ko waral ndax Serigne Sambay radiyallahu taala anhu daana ko wax nee na dég day du jam doomu aadama lu dut maanaam balaa dañ rek bàkkaar yu mu war a seetal ci moom wala ay maqaam yu ñu ko war a yégale rek la waaye lu la dal rek nga askal ni ko nit ñi man di diw ma bokkaloon man di diw mi ma doon xool mbubb diw ma soloon wala kër diw ga ma añe rek tàmbalee ñaaw njortu ci nit ñi yàq àdduna rek yàqu mbokk yàqu njulit te fekk boo demoon jàpp ba sell julli si ñaari raka toog tuubal suñu borom subhanahu wa taala sant ko daal di koy ñaan lépp saafaraw tey yéeni nit ñi jàmm di leen ñaanal di ñaanal nit ñi ñu am jàmm waaye yow bëggoo lu rek nit nekk ci safaan ba nga ree yow daal bu sa bañ génne rek nit a nekk ci jafe-jafe yow daal bala ngaa nelaw ba yandaru daal nit ki nga dendal moo nekk ci jafe-jafe déedéet loolu dug njulli dug taalibe kon nag nañ leen góorgóorlu soññante ci lu baax woonte ci lu baax te di ca dox te di ca wax ndax kat li ngay wootee da nga caa war a nekk boo gisee daanaka wax ji lu ci bari yëggut fenn mooy daa jógewut ci xol lu jógewut ci xol nag yow mi koy wax gëmoo ko yow mi koy wax naroo ko ki nga koy wax du ko gëm ki nga koy wax du ko gëm waare neex na waaye li dàq mooy ku ne seen waaru ku xool sa jëmm rek xam ne yow mi sa jëmm ji kat defar nañ ko sa jëmm ji defar nañ ko loolu
mooy ak taalibe kon li mu waxoon rek ni sa mbaaxuk sëriñ jarul nga foo toll di ko wax wane ko ci sa jëf rek wane ko ci sa jëf loolu daal mooy soññe bi ñoo ngi jéglu bu baax ci kaddu yi dugguñu kër kenn nag di yër ronal ya dañoo xam ne rek mbir mi ñun ñëpp ñoo ko bokk maanaam indi bi da koo suus fi mu toll loo fi wax lu ne ñun ñëpp koy dund moo tax léeg-léeg nga wax ba noppi rek ndeysaan benn mbokk woola ni la tey de mën nga gaarwaale tey ba déedéet lu ci bari ci maanaam suñ jëmu ci xew yi sax lañ ko gisee wax dëgg yàlla di ñaan rek suñ borom def ñu na mu bëgg ab julit mel ni yàlla ñu yonent bi jàppal boppam yàlla ñu Sëriñ Tuubaa jàppal boppam ndax wax dëgg yàlla jamono ji toll na foo xamante ni kun jàppul rek daanaka maanaam marital da ngay wadd ku wéerul rek yomb ba max kon nag yàlla ñu sëñ bi jàppal boppam wax dëgg yàlla fedd la ñu tànn gam tànn ay taalibeem ñu bokk ci biir yàlla nañ bokk ci biir taalibe yi doon ab taalibe xàqan doon jullit xàqan loolu rek mooy ndamal l'islam ndax yoon wi bu taxawee wala mu ralentir rek ci ñun la nañ war a mel rek lañ melut nañ boole xol yi seetal ko waaye nit ñi li ñuy wax ak li ñuy dund ça fait maanaam dañ naan li naan ça fait deux la ku wax ba noppi rek nga ne ku yeggal waaye bu jëfee rek nga ne acam